asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi yow mi door a yem ci seen bu am solo bi ci abonné wu pour nga abonné wu yomb na bouton rouge bi rek ngay bës après nga bës cloche bi bës ci kaw bu la neexee ba pare nga bës sem wane ni vidéo bi neex na la partagé waaw Facebook WhatsApp pour ñëpp mën si jot quoi. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki nga xam ñooy faral di topp chaîne bi Makka TV Asraarul Quraanul Karim ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di ñëwaat ak yéen di leen ndokkeel bu baax ci àjjuma ji di leen siyaare di ñaan suñu borom nangu ci mboolem jaam yàlla buñ ci def bi barakati Seexul Xadim radiyallahu taala anhu boo defee mbokk mi tey ñu ñëwaat ci sirru bu am solo waaye sirru bu am doole muy bayre la boo xam ne képp koo xam ne bayre rek nga bëgg ak ci looy mënti yëngu moo xam ci làmb ja nga nekk moo xam ca télé ya bëgg a siiw moo xam da nga bëgg ñëpp dégg la xam sa tur yi ma lay jox soo ko bindee ci kàttanu sunu borom subhanahu wa taala nga boole ko ak karaw tubaab bu ko defee nga sangoo ko juróom-ñaari fan ci kàttanu sunu borom yàlla sunu borom daan def maanaam da nga siiw waaye bayre da ko am ba nga xam ne bayre bi daf lay jaaxal lool foo ni tëll rek dina xam ne yow jaar nga foofa bayre la daal boo xam ne am doole la incha allah képp ko xam ne def nga ko moom àdduna dañ la xam mu nekk loo am solo tur yi mooy yaa saqa bii du xat saxa faxa xubban moom ngay bind yaa saqa bii du xat saxa faxa xubban moom ngay bind yaa ngi koy bind nag 1114 ñaari junni maa ngi juum junni ak téeméer ak fukk ak juróom ak fukk ak ñeent junni ak téeméer ak fukk ak ñeent koy bind 1114 soo ko bindee ba pare da ngay wut karaw tubaab maanaam karaw tubaab ngay wut soo wutee karaw tubaab nga daal di nga boole ko saafara si sangoo ko maanaam juróom-ñaari fan ko koy sangoo juróom-ñaari fan ci kàttan suñu borom subhanahu wa taala bayre moom danga ko am ba mu jaaxal la lool mu doon lu am solo lu wér ñu joxoon leen ko waaye di wax rek ngeen di way di abonné wu partage yu dee mbokk yi ndax sirru yi ñëw moo gën a doy waar incha allah daan fi indi tamit ay xeetu njàngale yu am solo ci wàllu maanaam xool mbiri nit ki ci wàllu listixaar bu mën a doon rek incha allah ñu ñëw ci defal leen ci ay vidéo yu am solo yoo xam ne képp ku ko topp mën nga caa jële njariñ bu rëy ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci topp gi jërë ngeen jëf di wax ne am nañ fi téere lasraar téere yi am na PDF ndomba tul yi tamit am na fi ku koy too da ngay woote ci numéro boobu boo defee danga ci mën a am jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi yow mi door a yem ci seen bu am solo bi ci abonné wu pour nga abonné wu yomb na bouton rouge bi rek ngay bës après nga bës cloche bi bës ci kaw bu la neexee ba pare nga bës sem wane ni vidéo bi neex na la partagé waaw Facebook WhatsApp pour ñëpp mën si jot quoi.